salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum bon gars yi man dafa am lu ma metti quoi xam nga mooy lan ñun dañuy nekk Europe di liggéey ba dee di liggéey di daj lu nekk kenn xamul nan la ni def ba am xaalis bi yónnee ko waa Sénégal ñi nekk Afrique kii 100000 kii 200000 kii 300000 yónnee yaay yónnee doom yónnee papa yónnee jarbaat yónnee mbokk yu sore yi yónnee nijaay yi ku ne nga yónnee ko ku ne merci sax doo ko dégg. amul kenn ku lay message nan la jërëjëf merci jot naa xaalis bi lan la leen di wàññi lan ku dul sa yaay du la remercier muy jabar muy doom muy ku manti doon da ngeen di wax non papa dama demoon marché maa ngi jéggalu woon naa la bind sax bu yàgg dem marché ci lan yow damaa bàyyi sama temps bi yépp dem envoyé la xaalis pour nga mën a korité bu neex mais jërëjëf lan la lay wàññi lan la lay wàññi merci beaucoup jot naa ci xaalis bi papa chéri wala papa jot naa ci wala yaay lan la lay wàññi mais c'est honte waaye lii rafetul waa yow ku d'accord